الله يكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. Welcome everyone. Good evening. I am Mariam. Thank you. I am happy to be here. Good evening. Babi is my name. Thank you for inviting me. Hello everyone. My name is Mam Jara. Thank you. It is a pleasure to share this discussion. Mariam, let me start with you. Why do you think social media is good for students? Thank you. I believe that social media offers many benefits and opportunities for students when it's used wisely. It allows them to access educational resources, learn wisely, and stay informed about current events. Students can also communicate with teachers and classmates, share ideas, and work together on their school project. Moreover, social media helps students improve their creativity, discover new opportunities, and build useful connections with people from different cultures. It can also support online learning and encourage personal development. So, for you, social media is an important educational tool? Exactly. If students use it wisely, it can help them succeed. Babe, do you agree with Mariama? Not really. I think the social media is more problem. Stop talking, please. Stop talking. Spend too much time on last overstudied and overloading to for academic performance. They become addicted to hear from. So students go to homework on the internet without learning. Others are victims of cyberbullying or fake news. Social media also reduces face-to-face communication with family and friends. So, you think social media is a danger? Yes, without self-control, it becomes a serious danger to students' education. I respect your opinion, Bambi, but social media is not a real problem. The problem is how people use it. A book can teach or message someone. So some is true for social media. I disagree. Many students are being controlled themselves. Social media companies are designed to keep people online for hours. That is why many students just go. But we cannot stop technology. Instead, we should teach students how to use it responsibly. Mam Jara, you have listened carefully to both sides. What do you think? Both Mariam and Bambi make good points. Social media is neither completely good nor completely bad. It is a powerful tool. If students use it for learning, research, and communication, it is a great opportunity. But if the pen all the time watching videos or scrolling without purpose, it becomes a challenge. Parents, teachers, and school students almost all the time. Time management, technology should control no one. People should control technology. Thank you, Mam Jara. Today's discussion shows that social media has both opportunities and challenges. It can help students learn, communicate, and grow. However, it can also cause distraction, addiction, and misinformation if it is used responsibly. The final message is simple. Social media is a tool. Its value depends on how we use it. Thank you to our guests and thank you to our audience for watching. See you next time on YouthTel. Goodbye everyone. Felicitation. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Sangkung
wala dellul sa kër baay ana looy nga fal tay wala dugal ci aw ay be dundoo lay way wala dellul sa kër baay lu si neex dundu suulaat boo demul danga maan yaa ngi fees del ak bàkkaar te du jàpp ñépp say jaar lu si neex dundu suulaat boo demul danga maan yaa ngi fees del ak bàkkaar te du jàpp ñépp say jaar kii mooy Kumba Alaar lu baax bul ko ci xaar aka ñaaw lool ay jaar-jaar gala soppeekul dara kii mooy Kumba Alaar lu baax bul ko ci xaar aka ñaaw lool ay jaar-jaar gala soppeekul dara xale bi moo ko ëppee ñàkk a xam tax muy dootee moom nee na day sootee nañ ko xool fan lay mujjee xale bi moo ko osé ñàkk a xam tax muy dootee moom nee na day sootee nañ ko xool fan lay mujjee yëpp dina nangoo dina boolu forongoo jur doom bay bëggam moo say waajur di sëgg réew yëpp di la ngambo di la mboolu forongo jur doom bay bëggam moo say waajur di sëgg yónnee leena jigéen ñoom ñooy ëpp safara soppi ji ko war naa la yàlla bu teral naa la yónnee leena jigéen ñooy ëpp safara soppi ji ko war naa la yàlla bu teral naa la jël nga yoonu sànku keesa walla dokku boo tuubul daga réccu di amul mucc nara bon tax nga gàddaay yuge sa kër baay sa yaram bi ngay jaay ay yaaka say ana dooyi nga fal tay ñole dugal fi aw ay di dundu du luy way kala dellu sa kër baay di si neex dundu suulaat boo deegoon danga maar yaa ngi fees del ak bàkkaar te du jaas ñépp si jaar muy mooy Kumba Alaar lu baax bul ko ci xaar aka ñaaw lool ay jaar-jaar ngala soppeekul dara xale bi moo ko osé ñàkk a xam tax muy doose moom nee na day soose nañu xool fan lay mujjee réew yépp di la mambo di la mboolu forombo jur doom bay bëggam mu say waajur di sëgg yónnee nee na jigéen ñooy ëpp safara soppi di ko war naa la yàlla bu teral naa la. doo bàyyi xaaral nag maanaam nag doo ngay sol. jeex na de xoolal seetuñu ko dégg nga. dégg nga nijaay ka de ki nga wax na bëgg na nijaay nag. ba ma nag waaw man jaara. waaw Pape. yaa ngi jàng. maa ngi jàng waaw. yow de lu baax nga am ndax yow man maay sa baay te man maa jàng ba am li ma am jàngal de lu baax rek ngay am. ginnaaw suba rek ma leen di fekk moo tax may doon. ah da ngay def ay compo. waaw. yow mu tàmm ko première waaye solar bi fàq man ndaara rek bu ma xool de anam mul xool ko téléphone am mul yow laa xam ne. Moodu génn moom neex na. Moodu. ah yow sa baay ngeen nuyu naa ko ay jàppee doom ja ndey ja nag lii ko bañ sa ndey bon. nijaay dimbale ma gis nga doom ja ndey ja bañ koy wax jigéen a tax gis nga kii bu baaxee si yàlla boo ne si yàlla nijaay. da nga ni lu olof wax jigéen baa góor ndeyam. nijaay man foo ko déggee xanaa loolu yow yaa ko yow. xoolal olof wax ma foto yow may fay sama xaalis nga ni doo jàng. père ay jàng ni woon wax. jàng solo lu jur gi jam. nijaay waxoon dëgg jàng mooy la lan mooy jàng nijaay yow da ngaa jàng yow jàngoo di. ndefe dégg nga te dem sa làmb
ah moo di nii système bi muy lekk ak façon bi naan baaxul si ba nga wax ba nga wax rek laa xaar indi wala li nga jëm di lekk rek suñu waxee nga naan. deuxièmement téléphone am bi muy sax ak écouteur am. wala nijaay. yow nijaay yeneen boisson bi yow. li benn yoon la nag benn yoon doo nga yokk ci dara dund. nijaay dimbale ma nga am benn yoon la fukki yoon si yàq. moo tax nag muuru xam na lu neex de. allahu akbar. waa kii nag la moom. sama poos bi gàllaay daa mën a ñaan lii baax. deuxièmement téléphone am bi muy sax ak casque bi muy rosu noppam écran bi baaxul si côté bi. ku la wax la yow dinaa nopp bala wax lay xaar waxal. nijaay doo ko bàyyi moo da ngaa xam lan la bëgg a wax. yow moom ku fàtt nga ma nag yow lu nga bàyyi waxuma yow samay doom lay waxal egg ne ba mu wax. troisièmement defi sport si dégg leen rek lekk ak naan ak dëgg leen. gis nga yow su ma jaaree gis nga kii sa mag la sa bopp fi nekk moo fi nekk yaa may dégg sa kilifa la nag. ba nga màttuwaat ko. sport la lu ko di demee nga gis te lu yang di daw rek. lii mooy wane ni jëngoo yaa sa day yam jëngoo leen di xamoo leen dara. nijaay may ma yow yaa jàng yaa am diplôme Sénégal yëpp nga ko nijaay. wuy ma dama jàng jaar naa saa jaar naa fépp. yow jàng nga waaye nijaay alphabet ñaata lettre la. kii damaa yam nag xoola sama noon nga yow seede ma rek seede fii laa xam dara bu koy weet diglu ma alphabet nga may laaj ñaata lettre. waaw. tàll la sa benn baaraam lettre nga ma laaj. 53 lettres 45 weer 10 consonnes. yaay rus. nijaay yow Mame Diarra buy wax ngay am gàcce. moom damaa rus moo tax waxut. Mame Diarra waxal. yow maa yow yam benn deux maa yow yam sa day ji na mu démb mooy laaj ma jàngal man Moussa Faye ma jàngal. yow de aw may maa la ndax xam naa li fi wax moom. waxal tëppandi ma ba mu jeex waxal dara wax ñu dem jàkka ja man yéen di ngeen may sonal. mais papa suba dama bëgg a dem sama yaay. yow amoo nday mi am nga bàyyi waaw booy dem rek ñaara ci man dinaa la jox yóbbal bu tuut xoolal bu leen ma xool naa dégg maa ngi dem. yow de man léegi di nga yéex a gis ci ma sa woo waaye ngay mel ne benn futam. sa der bu nooy dëgg duñ feebar duñ dee. doo feebar doo dee. di nga dee sa ndey dee nag man yàlla xam. waaye nijaay taxawal yàlla xam yow da ngaa neex. nga yow nijaay bu ñu deewee sax da nga dee di ma taxawee bu ñu rawee centimètre. yow xam nga doo bëgg ma dee ba nga wutal keneen waaye man mii bu woo bi la mii du gaaw a dee. mooy yow nijaay demal dee ngaa def sa woowaay. yow tamit sa kanam bu bon ngay noo géej. kanam gu bon gi la ni nga ko bëggee moo lay daaneel de. waaye dimbali ma ngay noo taybaal bu xottiku ngay noo taybaal bu xottiku. ma ne nga yàlla. boo peeru bul déglu maa yow ñoo ko bëgg a se. góor ñoo bëgg bagaas sama yow ko bëgg bagaas yow xaaral nga bëgg a dee ba ma koy waxal ma ne dugg dégg nga li may wax. nijaay yéen a bokk bagaas na nijaay man loolu léegi ma de. da ngay koo gën yéen si laa leen di wax xaaral yow moom boo bàyyiwul sa papa bu fi ñëwee nga jëm jaay si daan dama ne la yaa ma dana jaar ci biir. waa baax na defal nga ñëw ci kër gi ba kenn jëm meer day daw rek ëwlu arrêt dama nijaay ni mu fekkee heure bu ñëwee si kër gi rek jaxase kër fi mu soot fàtt na li ma la xam ma eggale ko sax. ci turuwaat ak Serigne Mor Mbaye Cissé bu ñu ci tuddee Baye Cheikh Soxna Diagne ak Baye ñu mag ngi digloo Touba Cissé Serigne Ngagne mi danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp kàddu bi nag di kàddu digal moo tax ñu jël ko waaye biñ ñu ko digalee suñu xel sori na lool ndax suñu maam Mor Daoud Cissé Serigne Touba Serigne Mor Mbaye Cissé la ko boole doon mu ànd ak moom kon bu ma ñëwee fii ñu jox ma kàddu may wax seen tur dana sori sama xel lool Serigne Mor Mbaye nag ñëwaat di wax ci moom daanaka du ko jar ndax plateau bi nga xamante ne moom la xale yi doon def fii ci kaw podium bi matale na lépp ndax ki nga xam ne moo dirigé école bi di Khadim Cissé mi doon saytu loolu ci famille bi la bokk te gëm naa ne itam bi muy saytu loolu di xool jaar-jaar yi ci famille ba la dellu bañ wax ko jaar-jaar yi doy na ci rek seede bi ñuy wax lépp bàyyi Serigne Touba Cissé ak
Baye Cheikh Sol ñu ngi def nii rek di dëggal li ñuy wax kon dafay mel ne du jar dellu ci loolu ndax Serigne Mor bu ñu doon wax ay jikkoom man na ne léppam alxuraan la rek léppam rek alxuraan la waaye bi mu nekkee alxuraan ba noppi dafa jël ak taalibe teg ko ci jiital ko ci di ko doxee doy na ci firnde rek mu ànd ak Serigne Touba doy la woon ko mu sëñ bi jógee fi mu ànd ak Cheikh Moudou Moustapha dem ba mujj li mu wax rek mu ni Cheikh Moudou Moustapha moom bu dem bàyyi ko fi noonu moo ko waxee ne la dem doy na ci tam firnde ba tey ànd gi ma ànd ak sëñ Moudou Moustapha jël Cheikh Ibrahima Mbacke Hafsatu mi nga xamante ne si ne mooy waajuru sëriñ Cheikh mi sos école yi mu doon sëñ Mor Mbaye dalal ko alxuraan ndax boo demee ci bind yi am na lu ma bindoon ne sëriñ Mor Mbaye alxuraan bi moo ko xëy di sax min ilmihi ba mu xasin moom de wàcc na kon loolu firnde la ne kon moom da ko doon jàngal na ko alxuraan kon firnde la ne borom alxuraan la firnde la itam Serigne Touba nam ko doyloo noonu la ko Serigne Moudou Moustapha doyloo firnde la itam noonu la àndee woon ak gaa yu baax yëpp loolu nag kon bu ñëwee ba ci bés bi ñu tuddee ko Serigne Cheikh tuddee ko wax dëgg yàlla waa ñi nga xam ne ñooy waa délégation bi nee na seen xol moom sedd na lool ñu ngi sant ba fu sant yem ndax lii dafa mel ne am njëmbat la moo xam ne ñoom ñu ngi koy suuxat te nee na suuxat bi sax jéggi na ñoom foo xam ne fu lañ ko fooge woon kon Baye Touba ak Baye Cheikh Soxna ak ñun àndal nee nañ lii ngeen leen tuddee de moom mooy li nga xam ne si ne bokk na ci li nga xam ne mooy gën a sedd seen xol ndax jëmbat gi mu jëmbatoon ba pare ñu di ko suuxat te kenn demul des ñëw di ko def loolu leen ñu ngi sant bu baax teg cant bi nag ci loxol Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mi nga xam ne si ne mooy rek sëñ bi teg cant bi ci nga xam ne si ne moom la sëñ bi dénk école yi muy ñii fi nekk Serigne Bara Ndiaye ngi fi Baye Cheikh Diop a ngi fi Serigne Ibrahima Ndiaye ngi fi ak kii nga xamante ne si ne moom moo jiite fii nii muy Khadim Cissé te nekk ci daara ji ba léegi di doxal lii cant googu waa kër Serigne Mor Mbaye Cissé nee nañ teg nañ ko seen loxo sant nag bu ñu ko defee nit bu geesoo xam ba xam lañ ko sante moo ko def wala defu ko su ko defee mu continuer di ko def su fekkee defu ko mu góorgóorlu di ko def kon nee ñu ngi sant boo xam ne si ñu ngi ciy yaakaar tam dolli ndax suñ borom tabaaraka wa taala moo wax ne saa bu ngeen sant ñu dolli kon waa alxuraan yi toog nag buñ ñëwee dégg ci lii ngeen def sant leen ci war nañoo am yaakaar ci ne lii kanam la jëm kon sant moom mënut a wees sant comme jataay bi xat na tem sant gi nga xam ne Baye Cheikh wana ko ak Baye Sëñ Touba Cissé dem ne lu mën a xew daal sunu xol set na nag ñu santal sëñ bi nga xamante ne si ne lii moo ko jël di ko fettlee kóllëre bi di ko sàmmee sant daal ñu koy sant te di ko ñaanal tam mu gudd fan lool ànd bu wér ak mboolem ay rakkam ak magam ak mboolem ñi fi nekk ak mboolem daara ji ñeen tam ñu ngi ñaan tam daara ji fépp foo xam ne si ne daara yegg na fa ci xam-xam yàlla na fa yegg neen tam ñu ngi soññ tam njaboot gi fiy jàngee du gën a góorgóorlu ci njàng mi te di ko jëfee ndax xam yomb na lool waaye jëfe bi mooy li jafe xam-xam saa boo ko jëfee rek mu jariñ la waaye boo ko jëfee du la jariñ kon loolu ab soññee la woon boo xamante si ne tam ñu ngi ko ci dolli xam naa kàddu yi nga xam ne wax nañ ma ko man mënu maa matal lépp waaye gëm naa ne ñoom seeni xel yu rafet dana ko mën a mottali dana mën a jéggal li ci rëcc ndax ndaw moom boo ko yónnee li war mooy mu matal waaye lu ci ñu nga xam ne matu ci rek ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax lu mën a xew daal Serigne Cheikh Soxna Diané ak Baye Touba Cissé ak mboolem ñu àndal nee nañ sant nag mënut a weesu sant kon yal na jataay bi doon jataay bu ñuy gërëm yeneen jataay topp ci yu bëree bëri loolu mooy li nga xamante ne si rek waxoon nañ ma ko wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers élèves, distingués invités, mesdames et messieurs, c'est avec une émotion profonde et une immense fierté que je prends la parole en cette journée mémorable. Permettez-moi avant toute chose d'avoir une pensée profondément respectueuse à l'endroit du fondateur de notre prestigieux établissement, Serigne Cheikh Walo Mbacké. Par sa vision éclairée, son attachement indéfectible au savoir et son dévouement à la formation de la jeunesse, il a posé les fondations
d'une institution qui demeure aujourd'hui un phare de connaissance, de spiritualité et d'excellence. Puisse Allah le récompense abondamment pour cette œuvre intemporelle. Dans le même élan, permettez-moi de rendre un hommage solennel à la mémoire de notre regretté parrain, Serigne Mor Mbaye Cissé, homme de foi, de sagesse et de générosité. Il a marqué les esprits par son attachement aux valeurs religieuses, éducatives et humaines. Puisse Allah, dans son infinie miséricorde, lui accorde le haut rang au paradis. J'exprime également notre haute considération à M. le directeur Oustaz Khadim Cissé pour son engagement constant en faveur d'une éducation fondée sur l'excellence, la discipline et les valeurs islamiques. Nos hommages les plus distingués vont aussi à son excellence, Mame Diarra Anne, présidente du gouvernement scolaire, ainsi qu'à l'ensemble de son gouvernement, pour le leadership remarquable et les efforts inlassables qu'il déploie au service de notre établissement. Mesdames et messieurs, j'ai l'immense honneur de vous présenter l'amicale des élèves ressortissants de Daara Serigne Saliou, officiellement créée le 7 juillet 2026, avec pour ambition de renforcer les liens de fraternité, d'entraide et de solidarité entre tous les élèves ressortissants. Notre bureau est composé comme suit. Présidente Sokhna Khady Mbaye, vice-président Cheikh Touré, secrétaire général Ousmane Ndiaye, secrétaire général adjointe Mame Amy Nguer, trésorier général Maïssa Mbaye. Notre mission est simple mais noble: promouvoir l'unité, soutenir les élèves dans leur parcours scolaire, préserver les valeurs d'Al-Khalil et contribuer activement au rayonnement de notre communauté éducative. Avant de conclure, nous adressons nos sincères remerciements à Monsieur le directeur, à l'ensemble du corps professoral, aux parents d'élèves ainsi qu'à tous les élèves pour leur confiance, leur accompagnement et leur soutien. C'est l'ensemble que nous bâtirons une amicale forte, utile et exemplaire. Que cette amicale soit un symbole d'unité, de fraternité et d'excellence au service de notre établissement et de notre communauté. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci Assalamu beaucoup. alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi ziar mbokk yëpp ñi fi teew di leen jox seen wàccuwaay di jiital si nuyoo bi kilifa barab bi Serigne Cheikh Waalo Mbacke di ko sant si taxawaayam bu rafet si yan ndaw ñi ak di leen jàngal xam-xam di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér di fa ñaare di ñaanal ki ñu dara jaale bés bi di ko fàttali ko di Serigne Mor Mbaye Cissé di ñaan suñu borom yokki leeral. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew te di leen jox seen wàccuwaay di nuyu le corps professoral di si jiital le directeur Oustaz Khadim Cissé ak mboolem jàngalekat yi nekk si école bi waaye di nuyu mboolem élèves yi xam ne jaar ko si présidente Sokhna Mame Diarra Anne ak mboolem waa gouvernement scolaire Daara Serigne Saliou. bu loolu weesoo ñu ngi am mbégte si dellu soir si bërëb bi nga xam ne fii lañu dooree di école Daara Serigne Saliou. waaye ñu taxaw fi si kàddu mboolem ñi fi jaaroon ginnaaw loolu ñoo ngi am mbégte ak contentement di leen présenter ARAD ARAD amicale des ressortissants d'Al-Khalil Daara Serigne Saliou nga xam ne ni mboolem élèves yi jaaroon si école bi ñoo ko créé si bésu le 7 juillet 2026 ñu topp ma comme présidente man Sokhna Khady Mbaye bokkoon si ñi fi génne woon si atum 2014 2015 am na yeneen poste yu nekk si biir amicale bi. lu si mel ni am na vice-président bi Cheikh Touré ak génne woon fi 2017 2018 am na yeneen poste comme secrétaire général bi Ousmane Ndiaye am na adjoint si secrétaire général Mame Amy Nguer ak yeneen yi si biir di tax ñu sos ko nag du leen lu dul ñu delloo ñu kat école bi nga xam ne fi la ñu tàmbalee ñun ñëpp ba tey jii am na ñu nekk université am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale am na ñoo xam ne ñu ngi feneen waaye ngir bañ a fàtte fi ñu tàmbalee moo tax ñu créé amicale bi nga xam ne objectif am du lenn lu dul yóbbu école bi ci kanam tàmbale ko nag di jàppale si élèves yi si wàllum jàng si côté yëpp ngir mu gën a yomb ci ñoom. ginnaaw loolu nag amicale bi ñu ngi tàllal loxoom mboolem ñi nga xam ne mosoon nañoo jaar si école bi xam ne ñëpp am nañ si seen kàddu kon nag ñoo ngi leen si woo yéen ñëpp di ñaan yàlla dimbali ñu ba ñu matale suñu yéene ni ñu ko bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf. macha allah ñu tàcc ko tàcc yu xumb. maa ngi jàmm lu yàgg nga de sàngu leen maa lay xaar yàgg nga ma lool
mat na nga def sax xool waa ki di ñaari doomu pende naan yéen yéenay jàngati fii ngeen di ñàkk jom yéen ñaar ñëpp ñàkk jom kon yow da ngaa ñàkk jom boo soo ñëwee ci léegi sama yaay dina ànd ko doo am jom sama ram nekk fi nag war naa la sama ram nekk fi la xam yow moo xam min dara xaskatu ko ngay wax na kii wax na la dëgg te ngaa jàng ba jàng ni nga nekkee nii ba ko la jënd dañ koy jàng wuy sama lay ma ne ko bii doo sotti na bii doo sotti na gisal sama fii nii moom man nar a yore sama avenir wax rek yow da ngaa ñàkk yow moom dimbale yow moom bu la sama yaay fekkee fii te raxas di woon nag ngay ñàkk maa tay loo si man cëm ngeen di ñàkk ñëw may ma dem man waaye yow Ami foo nekkoon sànq ba léegi maa ngi lay seet. yaay damaa génnoon alors man mi Ami lum nee naa la bàyyi koñ bii maytul koñ dañ laa maamu de. yaay damaa génnoon xam nga koñ lënd la te damaa demoon pour lijjanti ko. waaw baax na den maytu rek. tey ay man càmpal laa jël sama taasoo bi dina yënti man daa su ma xëy rek jàkkaarloo ñaari sama xol bi di bëgg a dagg yéen lan la yow ma woon nga bàyyi suñu kër gi yow ah bala maa jekk dara ma xew di wow bët nii wala wàcc sax li ko guddale jugal ma ne nga jug doo am toog fala bu ma tànta de yow xam nga ma yow jugal jaaral sama kër na nga fexe bu si tegal sa tànk doxal wasam ay man càmpal laa jëm wasam yéen ñaari ba nga jëntu seen mbir baax na muy mujj de di yomb jugal sax jugal dama la assis ndab ya yaa wax ko mu futaale ma sama yére yi dafa tilim sama ram nekk fi de da koo bëgg a doon da koo bëgg a doon doon ko ba yabaate woo sax damay xaar ba sa loxo laal ngay yabaate yëpp waaw kay yaay am na lu ma la fàtte gis nga ñoom ñaar ñii dañ may complot buñ demee école su ma yeggee man ay trois laa am dama ma ànd ak ay xaritam na fi nekk di ma jaxase ak ñoom rek ñoom ñi ñoo lay complot ñi la sa xol seet yow lépp boo bëgg naa ko def xam nga sa nit ki naan ko fa laa lay yóbbu kooku man na bu soobee yàlla bak bi danga koy dagg te wax du am taw di ji yaay defal loolu man yow na sa xol seet yow def waaye bi lu mel ne am sàcc nii Jam man dama leen di bañ a terrasse bu leen wax. nga nekk di ma siñ naan ay kaama yu ma xam. Jam voilà jaay bàyyi sa tappale nga nekkee. Jam damay bañ su may def samay affaire di dem di yokk soo douze bi di leen bañ di terrasse. wala bàyyi sa tappale yi ma ko waxuma loolu sa doom ji ñaanal. Jam nag kuy def bag nee na jàng na lu jar ñaanal. nga ñaanal sa doom ji. Jam nag xoolal yow laa ci seet de. douze kaa la yow boo ko ñaanal kan moo koy ñaanal. ba kon nag tàllal rek. waaye moom ñaanal ji xolam tàllawu si di. ñaanal ko normal. ma kay ñaanal di jam na loolu ko. man nga ñaanal fii laa wax. yaa wax ko ma ne réewul de. reetaan. reetaan nag laa wax. ñaanal. ñaanal ko. man nga ñaanal. yàlla boo am. yaa ngi dégg li ma ñaan yàlla bu ma am. ma ne ko yàlla ko dagg tubis moo ko yàlla ko dagg tubis ma. waaye kon maa ngi si biir. waaye demal ko ñëw. jam na ko tey la mbalem jàkka ja paa yëpp a ñëw kon nag jam tey di ma mbalem maay dem ali kana mu ne waatal jam may bëgg a neex taay na waa jam ma ne noo taxaw jam ñëw ma ni ñëw jam sama xale dina wat yow sama xale bu dëggoo sax waa jam dimbali ma naa man la yow ni jaay ma ne sa génn yi bëri na ni jaay daan koy na ba si mbedd bi ma nag labat ma ne ko labat yow xam kuy labat da lay ñeme jam kuy labat da lay ñeme ni jaay say biir yi war a dul de léegi li gën a gaaw sama xel dal da ngay dugg si biir toog su ko defee sama xel dina dal ma dox xam ni yow li ñuy wax dëgg jam tey di nga xam ni ka penk jiit yow ndax xam ne tey laa xam yaa takk tubéy wala maa takk tubéy yaay wax lii yow waaw ma ne nga xam yaay jam maa ngi jëm waay dëppal laa la wax wala ñooyoo ko da ngay jooy ñooyoo ko kër gi doo doog génn si biir laa la wax li ngay ñàkk si biir boo ko mel ni ragal buñ saaga nii. waaw moo ko waxaat si biir laa la man ragal buñ saaga. baal naa la ñàkk jom bay bëgg a waaw boo baalantee si biir ñàkk jom bay bëgg a Une fois profonde, tous les élèves commencent à communiquer avec le monde sous la guidance de ces hommes de patience, d'amour et de discipline. Le travail devient une source de paix et d'unité. Aujourd'hui, nous allons explorer quelques grandes figures du mouridisme, des guides spirituels dans les
de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Il a consacré sa vie à Dieu, à la paix et au travail. Malgré les épreuves et l'exil, il est resté patient et fort dans sa foi. Son héritage continue d'inspirer des millions de disciples dans le monde entier. Je parle de Mamche Ibrahim Fall Lamp Babul Mouridine. Il était un disciple fidèle de Serigne Touba. Il a fondé le mouvement Baye Fall, basé sur le travail, la discipline et l'amour du guide. Il reste une figure emblématique de l'engagement total et du service sincère envers son guide. Je parle de Serigne Fallou Mbacké, borom na am mu am, le deuxième khalife général des Mourides. Il a continué l'œuvre de Serigne Touba et a développé Touba dans l'éducation et la construction. Son leadership a permis une expansion importante de la ville sainte de Touba et une meilleure organisation de la communauté mouride. Je présente Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Il a renforcé l'organisation de Touba et contribué à son développement spirituel et social. Durant son califat, plusieurs initiatives ont été mises en place pour améliorer les conditions de vie des populations. Il était reconnu pour sa sagesse, son sens de la discipline et son profond attachement aux enseignements de Serigne Touba. Je termine avec Serigne Salifou Mbacké, borom Xelkom ak Ndiour. Il est connu pour sa simplicité et son amour du travail, surtout dans l'agriculture. À travers les champs de Xelkom, il est montré que le travail est une véritable forme d'adoration et d'engagement envers Dieu. Son humilité, sa générosité et son engagement continuent d'inspirer les mourides à travers le monde. À travers ces grandes figures du mouridisme, nous retenons des valeurs essentielles: la foi, le travail, la discipline et le respect. Leur héritage continue d'inspirer des générations entières et nous montre que la réussite passe par la droiture et la persévérance. Guide-nous, héritage sacré, dans vos pas nous voulons avancer. Dans de paix et d'union, guide nos corps dans la bonne direction. Masha'Allah. Touba nous enseigne la vérité, enseigne de paix et d'unité, comme aujourd'hui à jamais, dans nos cœurs et dans nos pensées. Messieurs et chers invités, bienvenue sur ce plateau Kaïdjeri. Aujourd'hui, nous abordons un thème essentiel et profondément actuel, la place de la femme dans la société africaine. Pour en discuter, nous avons deux demoiselles. À ma droite, mademoiselle Djigal, qui estime que la femme n'occupe pas une place équitable. Et à ma gauche, mademoiselle Thiam, qui pense au contraire, que la situation évolue positivement et que la femme gagne progressivement sa place. balaa ñuy ñëw ci sujet bi dañ leen a jox rek ñu daal di nuyoo mademoiselle Djigal ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax mademoiselle Sylla di nuyu suñu naataango bi mademoiselle Thiam di nuyu mboolem téléspectateurs yi ñuy suivre merci. Merci beaucoup mademoiselle Djigal. Mademoiselle Thiam ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay mademoiselle Sylla di nuyu suñu naataango bi mademoiselle Djigal di nuyu tous les spectateurs qui nous suivent di am mbégte ak contentement di bokk ak yow plateau. Merci beaucoup mademoiselle. bu ko defee dañuy jàll rek ci li nga xam ne moo di sujet bi. Pensez-vous que la femme occupe la place qu'elle mérite réellement dans la société africaine ou bien reste-t-elle encore limitée par certaines barrières culturelles et sociales? Nous allons commencer par mademoiselle Djigal. Mademoiselle Djigal, vous avez la parole. Merci mademoiselle Sylla. Selon moi, la femme africaine n'occupe pas encore la place qu'elle mérite pleinement dans la société. Malgré les progrès, beaucoup de femmes sont encore confrontées à des inégalités, l'emploi, dans l'éducation et même dans la prise de décision. Dans certaines familles, la fille est orientée vers les tâches domestiques pendant que le garçon est encouragé à poursuivre ses études. Et même lorsqu'elles réussissent,
les femmes doivent toujours travailler 2 fois plus pour être reconnues. Donc oui, des avancées existent, mais les barrières sociales et culturelles restent fortes. Merci beaucoup, mademoiselle Djigal. Vous soulignez donc des inégalités persistantes malgré les progrès observés. Mademoiselle Thiam, vous avez la parole. Merci, mademoiselle Silla. Je comprends les points soulevés par mademoiselle Djigal, mais je pense qu'il faut aussi reconnaître les énormes progrès réalisés. Aujourd'hui, la femme africaine est ministre, médecine, entrepreneur, enseignante et même chef d'entreprise. Elle est présente dans tous les secteurs importants de la société. Les mentalités changent, les lois évoluent et de plus en plus de familles encouragent l'éducation des filles. Donc pour moi, la femme n'est pas en marche. Elle est en pleine progression et elle occupe de plus en plus sa place. Très bien. 2 visions différentes entre inégalités persistantes malgré les progrès observés. Mademoiselle Djigal, souhaitez-vous réagir? Oui, merci. Je suis d'accord qu'il y a des progrès, mais ils ne sont pas encore suffisants. Dans certains genres ruraux, les mariages précoces existent toujours et beaucoup de filles abandonnent l'école. Mais mademoiselle Djigal, il ne faut pas généraliser. On ne peut pas dire que toute la société africaine fonctionne encore comme ça aujourd'hui quand même. Je ne généralise pas, je parle de réalités qui existent encore. On ne peut pas fermer les yeux dessus sous prétexte de modernisation. Mais justement, ces réalités diminuées grâce aux efforts actuels, aux ONG, aux politiques éducatives et à l'engagement des femmes elles-mêmes. Oui, mais pourquoi doivent-elles toujours se battre pour des droits qui devraient être acquis depuis longtemps? Très bien. Merci beaucoup, mademoiselle, pour votre échange passionné. Nous voyons ici un débat important entre les progrès réels et des visions encore présents. Mademoiselle Thiam, souhaitez-vous ajouter quelque chose? Bien sûr. Je dirais simplement que la place de la femme dans la société est en construction permanente. Elle n'est ni parfaite ni absente. Elle évolue et cette évolution doit être accompagnée plutôt que critiquée. Et moi je dirais que cette évolution doit être accélérée, car l'inégalité ne devrait pas être une option, mais une évidence. Merci beaucoup, mademoiselle, pour ces interventions riches et engagées. Nous arrivons à la fin de ce débat. Je vais maintenant vous demander vos derniers mots, mademoiselle Djigal. Je dirais simplement que la femme africaine mérite les mêmes chances, les mêmes droits et les mêmes opportunités que l'homme, sans condition ni exception, mademoiselle Silla. Bon, pour moi, la femme est déjà une force essentielle dans notre société. Il faut continuer à lui donner confiance, espace et soutien pour qu'elle s'épanouisse encore plus, mademoiselle Silla. Merci à vous. Mesdames et messieurs, ce plateau nous montre que la place de la femme dans la société africaine est une réalité complexe. Entre les progrès réels et des visions encore présents. Merci pour votre passion, votre respect et votre participation. Que la fête continue dans la joie, la réflexion et le partage. Merci infiniment et à bientôt. Merci beaucoup. Rendons hommage à Khadim Mbodj, est décédé le 20 janvier 2026. suñu xarit suñu mbokk sa xol bu baax bi ci diggante ak nit yi am na solo lool. dangaa ñëw dangaa jox dangaa am jàmm juróom-ñaari weer yi nii suñu xel du mës a jug ci yow. yàlla na la yàlla yaram ya xaaree la aljana yi fi daw si. duñu la mës a fàtte. Aduna dafay jeex lu fi jar ñu nekk ci xeex comme bànneex lépp dafay jeex. Aduna dafay jeex lu fi jar ñu nekk ci xeex comme lépp dafay jeex.
ngomong jafam dina tallu dul xalam bàmmeel ak landam malaka ak yaatam ku ne gisul baaxam du jéem ci waxam la sa bopp du gàcce ku fi dee dañu lay fàtte ku fi def lu ñu lay xeebe ku sa jëf rek lay àtte keroog jant ba wàcce sa jëf yi di seede man xaw ma koy ràcce xayma la féete loo jiwul doo ko am yi ñaate duñ fayam kii tàggat bakkanam ak sàkkan nan ko xam aduna yi ay naxeem saytaane ak pexeem li fi tàbbee bum lay yéem day faras li xarteem li dëgg day tàbbe yàgg yiw baax day maaye say martaba kawe soo faatoo rek xeexeem du jëf ngir bëgg a siiw joxe rek ngir sàkku yiw julli woo tey saraxe man yiw yaa min bëre cintaku nggak janji fai anu
kenn tey ñu may tëral ay dundu naa ci àdduna lu gisati salituma ma di la woo mbokku sama gafarlu tey mun na tuya wërsëg wi moom du liggéeyu lay yàllay rasa bu ko neex mu may su naa di jooy yaakaar sa fay xam naa ëllëg yàllu falay tey dundu naa ci àdduna lu tiisati salituma maa di rawoo mbokku sama gafarlu tey mun na tuya tey dundu naa ci àdduna lu tiisati salituma maa di rawoo mbokku sama gafarlu tey mun na tuya tey dundu naa ci àdduna lu tiisati salituma maa di rawoo mbokku sama gafarlu tey mun na tuya. sama yaram béppay met sama yaram béppay met nijaay waay bokk ma la jëlee jëmi ah nijaay yow yaa ngi dee ay wóor ma wóor xool dimbali ma laa xale bi lu ko tànn yow la fatt nga ma yaa ngay jox ay sibsi yu bon yi xoola lii yàq ko jox xoola noonu mu ko nag noonu mu ko dimbali ma nag Moodu galaay nga naan mu naan xaaral man mii sax xamoo waaye docteur rek docteur lu mu la jàppal bàyyi ko sama doom ji na dee di xoolal boo koy laal nag dinañ xeex bu ko laal de. waxal yàlla def waxal yàlla def waaw bu ko sol ko laal de bu ko sol ko laal waxal yàlla def waaw waxal yàlla def. ay maaleykum salaam. c'est la passe ici c'est la passe ici lépp dee. jugal ñu dem jugal rek nana leer nag sama doom lu ko tàggal may fay. teel ma wax ji de waaw nit ku bon gi nga doon xale boo xam ne bon rek nga koy jox. baax na nga dee bu dee mu keneen waaw. dimbali ma nag yow sonal nga ma ko waaw. way fépp waay ah. yow rep nga nag rep naa buy ji de ah. xool ko ma ngay ñëwati di bind lépp yaa ngi ko teg mi ngi bind di bind di su waxee rek ordonnance boo ko jëndoo rek doo sant yàlla. docteur sama doom. madame Ndiaye calmez-vous. ah. wax leen alhamdulilah. ah ok alhamdulilah. maa ngi dem dégg waaw. ah. mënul ko war a jox. daw ordonnance man jaay naa daw ordonnance. waaw wuy ma nag jéggi baax jëpp la jënd ordonnance li ñuy xëccoo gan nag xala jël ordonnance rek nga jënd ko. waaw. xam nga da ngaa wax man damaa bon yàgg nga kaal ngir sa dépense bii nga jëndal ko ordonnance bi damay rafet. waaye bu ma laal dégg nga ku bon nga doon. mën naa ne rek sa jaay ordonnance boobu da ngeen ko koy jëndal su ko defee moom mën di ko naan. muy gën a calme bu baax. bu ko defee suba jàmm da ngeen koy andi clinique bi ñu mën ko gën a consulter yaram. docteur nag man maa ngi daw ordonnance gën a may consulter. monsieur Ndiaye dañu gën a saytu yaram bi rek. dañ ko xool. baax na kon. waa docteur moom sax lu ko daloon. Soxna Diarra moom nag da doon animé après animé bi sonal ko lool mu manqué calcium magnésium mais sant yàlla bu baax parce que jox naa ko ay garab. moom xanaa li mu consommé si suukar dafa bari torop. xanaa dafay faral di lekk lu bari suukar. da ngay lekk yaa ngi gis dara anam sax gis nga benn bi ci sama poche bi laa sotti woon ci biir moo ko daan lekk. ah di ma boisson biir.
naka yu moytu bu baax. moo ko daan naan. yaa ngay lekk da yow. dimbali lii dama kaa lekk. ni jaay lekk nga bu ma sonal. yow ni jaay la nga saxal lu mu doon. lii si ngoom si ngoom. naka yu moytu bu baax parce que lii su ko bari mi kii yoo xam ne baaxul ci moom. mu arrêté bu baax da ci lekk lu mel ne ay fruits ay légumes ay yàpp parce que lekk yooyu dafa nekk lekk yoo xam ne dafa naturel. moom du ko lekk. na koy faral di lekk beneen bi ci des muy def sport. parce que sport dafa baax trop ci doomu aadama. ndax nit ku ne war nga def à chaque fois journée bi lu mu dee nga jël si 30 minutes à part yoo xam ne danga koy def ci sport ou bien marche rapide. waaw yow docteur ñu bàyyi xam ne lax nañ suñu jamono dañoo jam wéq Dakar ji dem bu ko ba muy naan ko di seet wala ma fi mu ne force laa dese. yow su ma defee force xam nga. ma ne ko ci bàyyi benn xol yeeg Dakar yeeg xaw ma ne nag nan. est-ce que daray force nag ni jaay nga baal ma loolu. baal naa la lool. xam naa man damay ñëw ànd ak clinique ba su ko defee ngeen mën a ñëw ànd ndax dafa am liggéey yu bari. yoo xam ne dafa may xaar. kon kay bàyyi ma ñëw gunge la ñu dem. waaw baax na incha allah waaw baax na maa ngi dem. Modou. daa mel ne tane nga de. daa mel ne sport yi baax na si de. Modou nga Modou ngay rey sa waay. tane rek bu maar lañ bu ma foto laa de waaye yow. suba jàpp yaa sa papa di ngeen di ànd clinique ba su ko defee ñu mën leen gën a consulter. gisoo. waaw baax na. maa ngi ñëw dem. waaye Modou nag bu ma dóor pour que tool yow ba noonu rek. waaw père président yi moom biiru dong la. fruit. waaw kii Modou la. waaye yow non non waaye mu nekk dama laa mos a gis ngeen lekk fruit rek. waa léegi yéen xanaa kii du ne. waaye nit ku lekk fruit. kañ la di commencé doon nit. kii doonul lekk fruit lan la daan lekk. nu mu koy lekkee nit koo xam ne du dem ba indi sëriñ Dia du toog ba xelam nekk si nu mu koy lekkee. ay yàq der gi nag ay yàq der gi yow moom lañ jëlee si kër bàyyi ko mu fel di wala nga toll léegi. muy sama ndey ni jaay bu yaakaar ne mu li ma mel yaa ma ko def yow nga neex. yow baal naa la yow xoolal fruit nag bu ñu waxee dëgg syndicat laay jaar te bon yi rek laa lay tàmmal. yow ni jaay dañu toog ko fooy yow dëgg la toog ñu la wax nga ay syndicat. wa syndicat yi bi jaay dañoo fere ni ñu ne jàll foofu ci suuf yow lan la. yow noo fere kay di jaay yow di jaay dafa wéroo de. kon ñu dem. waaw père man daanaka deewoon naa. yow xoolal xaaral yow xoolal lat nga ngay gën la nga doon def sonal nga ma waay yow. ñu dem. doo war a añee biir yow loolu dama kaa mën a jënd yow sa sonday ji toog fi nga xam ne dañuy leere fruit leere liggéey wax ko sonday. waaw père Isa yi mën ngaa dem toog ma jënd ci dugub. yéen xoolal lakk leen ngeen jàll lu sonal ngeen jógale fi yow léegi yow bëgg yow yónni sa bàyyi nga bëgg ma dem jëndal la fi. parce que may ni ci feebar laa jógee feebar nii laa jógee. man lu sama yoon nag boo feebaree yaa feebar wala man jugal ñu dem laa xam ne jëndal la fi nga xam ne jugal. nga gaañoo sama yoon nekk si di ko jug ñu dem waaye jugal. xaaral ويرفع رايات
وأمضي على سنتي في يقين فإما إلى النصر فوق الأنام وإما إلى الله في الخالدين وإما إلى الله في الخالدين أخي إنني ما سئمت الكفاح ولا أنا الحيد عني السلاح فإن أنا مت فإني سليم وأنت ستمضي بنصر المجيد وأنت ستمضي بنصر المجيد وإني على ثقة من طريقي إلى الله ربي سنا والشروق فإن عافني الشوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق فإني أمين لعهد الوثيق أخيفا بلا تلتفت للورى تاريخك هدرها الزمان الدماء ولا تلتفت هنا أو هنا ولا تتطلع لخير السماء ولا تتطلع لخير السماء فلسنا بطير مهيد الجناح ولم نستبلى ولم نستبع وإني لأسمع صوت الدماء حريا ينادي الكفاح الكفاح حريا ينادي الكفاح الكفاح حقيقا علي الذنوب وبلغت حقري بها في حسود فأوحد لهم من رفعة السنوب وسيروا بها نحو مجد تلي وسيروا بها نحو مجد تلي أخي إنهم للقلق